وإحسان ظن في الإله وشكره، فتلك معاني الخير خط بها الأدب. إليك غصونا دانيات قطوفها، ومنبع خيرات يفيض وقد نضب. سلام وإحسان وصبر وجيرة وأفعال خير. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñu ngi sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu ñaari waajur yi, di nuyu His Excellency président Adama Barrow di ko ñaanal jàmm, di ñaanal réew mi jàmm, di nuyu mboolem doomi réew mi ak fépp foo mën a nekk ci àddina. ñu ngi laa nuyu ngeen ngi nuyoo di wax asalaamaaleykum. di jël nuyoo bi nag di ci jiital kilifa diine yi, di ci jiital kilifa aada yi, di ñaanal képp koo xam ne waxtu wi mu ngi fekk yaa ngi lopitaan, yal na la yàlla may wér ba nga delluwaat ci say biiri njaboot. képp koo xam ne caabi nga la féetee gannaaw, yal na la yàlla teggil natt boobu ba nga delluwaat ci sa biir njaboot. di ñaanal képp koo xam ne aji jiitu nga, di ci jiital suma papa, yal na yàlla oyofal suuf si kawam, yàlla wàcc yërmande ci moom ak képp koo xam ne ñu fa fekk ak ñi ko fa fekk. di wax ne ñun ñoo dellusiwaat bile yoon Al Insaan Foundation, ki jàkkaarloo yéen di Ami Mbub Caam, fas yéene waxtaan ak yéen waxtaani taxawu daara. waxtaani taxawu daara rek comme niñ ko defee alxames ajuma bu nekk incha allah si suba dinañ dugal. soo ñuy wax nag képp koo xamante ne nii daal yaa ngay faral di ñu toppa, mun nga ñu di xaar ajuma ci suba. léegi ma ànd ci nag ak suma ñaari ustaas yi nga xam ne ay sëriñi daara lañ, di ustaas Moro Kanaaji nekk ca Burfut amee fa daara ju mag, di ustaas Moustapha Sall moom it amee Burfut bu mag ca Mamuda. ma dal di leen bàyyi ñoom suma ustaas yooyu ñu nuyoo. bismillah ustaas. bismillahi irrahmani irrahim, alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. amaat kontaan ak mbégte dellu si waat ci seen jotaay bi nga xam ne Al Insaan Foundation lañ ci àndal, doon jotaay yëpp àndu taxaw daara. di nuyu soxna Ami ak sama mbokk mi di al Oustaz Moro, waaye nag noonu di nuyu ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi ñuy seetaan ci biir réew mi ak biti réew. di nuyu ñi nekk ci biir réew mi, ñi ngan ci réew mi, kilifa diina yi, kilifa aada yëpp. di ñaan yàlla mu jàmmal ñëpp, defal sutura ak tawfiq ñëpp. incha allah comme ni ngeen ko xamee, jotaayu taxaw daara la Al Insaan Foundation ñee dellu siwaat, waaye tey ci beneen topic boo xam ne incha allahu soxal na daara, soxal na askan wi, soxal na réew mi, di li nga xam ne moo di arrahman incha allah rabbi. xañ na bu ñu duggee ci biir dinañ ci gën a yaatal. ñoo ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp, asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf ustaas Moustapha, nuyoo bi am na solo, ñu ngi leen a fay. ñu dal di jox ustaas Moro Kanaaji moom tam mu dal di nuyoo. bismillah ustaas. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله بصحنا أمينة تنتلا باكي. الحمد لله على نياتون كويا كوتو ميمو الإنسان فاونديشن mbe nkafño ma konton na Moustapha Sall. alhamdulillah ni men be programme o ñin kono o kola mbe baadiŋol be konton na momo tola men be buñariŋ ani momo kontoŋo men be wirkinteyariŋ ani momo tarodula fanaŋ men be barakariŋ. wo kola fanaŋ mbe na caméramano ñin tentula mba jayila alhamdulillah mbe ala danna subhanahu wa ta'ala. programme o ñin nga commencé bismillahi nga timmande alhamdulillahi rabbil alamin kumol mel be falaje yo ndol fan folo seke a moy laati ani mbadi misilmol be gambianol be dawda mel be gambia jang mel be gambia e bantala be invite la ñin programme o ñin to mbe ala danna subhanahu wa ta'ala fasen so lamur kul ñim mala programme o ñin to sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad. baraka baake ustaas. ñu ñëw nag dugatee ci waxtaan wi, ñu ngee nag gërëm di joxewaat ndomba bi rek, ñu ngee ñoo gërëm ñi nga xam ne wax dëgg yàlla depuis bi Al Insaan taxawee ba tey delluwuñ ci gannaaw benn yoon, ndax kenn mënut lépp
tey fecci liir bu neexee yaay jaati sa mbagama tey al insaan buy mun a raam ba ñoo konte ay atam yàlla jaami yàlla yi nga xamante ñoo jàppatee bàyyiwuñ ñu ngi leen a gërëm di leen sant parce que am na ci ñoo xam ne sax ñu ne bugguñ ko tudda seen tur bugguñoo feeñ fen ñoom dañoo def rek fii sabilillah ñun tam ñu ngi leen di santa di leen ñaanal yàlla yokka leen xéewal fa mu jógee yàlla toftale fa ay millions yu du jeex mu ànd ak kaaraange ci ñoom ñu ngi leen di gërëm di leen santa di wax ne nag tey topic bi arrahman la buñ ne arrahman oustaz ñëpp xam nañ yërmande yàlla te foog naa ne képp a koo xam ne yërmande nekkut ci yow arrahman suñ ko waxee foog naa dugal na jàppale ak ndimbal ak lépp moom daal mooy lépp ñun mënuñ cee sori ñoom oustaz yi nga xam ne nag wax dëgg yàlla ñoom ñoo jànga te topic bi arrahman la léegi dama leen di bàyyi ñoom ñu dal di dugga ci topic bi bismillahi oustaz bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala comme ni ñu ko waxee tey waxtaan wi mu ngi aju ci turu yàlla wi nga xam ne moo di arrahman doon tur woo xam ne wu yéem la te doy waar danañ jaar rek ci arrahman mooy lan ak lan moo ko taxat li moom ak arrahim lan mooy seen différent ak arrahman nga xam ne moo di yërmande yàlla nga xam ne tey ñun ñëpp ci la ñuy dund adduna bi yëpp ci la ñuy dund sax laa wax nit ak jinneeg ñanaaw yeeg lépp luy nekk ci àdduna lépp mu ngi dund ci biir turo di arrahman lan mooy jeexit yi nga xam ne arrahman am na ko ci jàmmam yi ci àdduna ak alaxira ak nit nan lay def ba am yërmande yàlla mbokk yi jotaay la boo xam ne macha allah am na solo lool ndax dafa am maanaa boo xam ne bu am solo la boo xam ne yàlla daf ñu koy wax daf ñu koy wan ci turam wi tey boo xoolee alquranul karim am na benn saar boo xam ne suñu borom daf ko tuddee daf ko ubbee kon turam wi di arrahman yàlla mooy arrahman waaye am na saar boo xam ne yàlla mu ngi ko ubbee turam wi di arrahman mooy suratul rahman te li ci gën a neex nag mooy bi mu tuddee tur wi daf caa jokk loo xam ne moo tax a jóg jotaay bi mooy arrahman allama alquran arrahman allama alquran ki nga xam ne yërmandeem daj nañ ñëpp bàyyul kenn kookee moo jàngale alquranul karim te xam ngeen jotaay bi jotaay taxaw daara alquranul karim la kon ndeke daara ya sax ñu ngi ci biir arrahman wala boog bal ñoo ci jiitu kon noonu la ubbee saar woo nga xam ne moo di arrahman waaye boo demee ci biir saar wi tamit yàlla xéewal yi nga xam ne laa tuadd wala tuxsa kenn mënta wàññi ko ba ne fii la yam 1000 la 1 million la trillion la déedéet da ngay wàññi ba fa nga mën a yem nga taxaw arrahman continue waaye moo tax ci saar wi mu ñuy laaj fa bi ayyi alaa'i rabbikuma tukadibaan ana lan ci may yi nga xam ne yàlla may na leen ko yéen doomu aadama ngeen koy weddi xam nga doomu aadama dafa dëgër bopp nag doomu aadama dafa dëgër bopp de xéwal gi ko yàlla jox ak yërmande gi ci lay dund ba noppi léeg-léeg nga weddi xéwal gi léeg-léeg nga weddi xéwal gi comme ni ma ko waxee xoolal rek li nga xam ne moo gën a jege muy oxygène bi nga xam ne nit ki daf koy nooy wala boog mbindeef yi ñu ngi koy nooy yàlla jaayit ko daf koy joxe noonu rek nee naa bu ngeen jógee daal jël leen mu ngi noonu amul taxaw benn bu kër naan may ma oxygène déedéet xëy na leneen am na yërmande yoo xam ne mën ngaa taxaw fenn wut ko par exemple boo jëlee ndox mën ngaa dem ci kër ne boobu ngeen may ma fa lu naan waaye oxygène melul noonu de oxygène moom foo mënul ne amul laajoo kenn amul kenn ko koy laaj yàlla jox na la ko firi kon yàlla li muy laaj mooy fa bi ayyi aalaa'i rabbikumaa tukazzibaan xéewale yàlla yii lu tax ngeen koy weddi loolu daf ñuy wax pour ñi gën a bàyyi xel di gën a seetantal yërmande bi kon saar woo noonu bi mu koy jeexal tamit daf ko jeexalee ci tur wi
mooy tabaraka asmu rabbik barkel na sa turu borom ban tur mooy tur bu ubbi woon saar yi mooy arrahman tur wu barkel la tur wu barkel la tabaraka asmu rabbika dul jalali wal ikram yàlla mooy boroomu màgg mooy ki màgg mooy ki nga xam ne teraanga moom rek moo ko am yàlla rek màgg waaye teraanga boo ko bëggee demal ci yàlla teraanga joo mën am ci àdduna rek des na teraanga yàlla dong moo ko am. saa tega sa loxo foofu dinañ dellusiwaat ci yow léegi parce que dañ laal foo xam ne moom wax digga neex yàlla li gaay naan fuy métti la ndax arrahman ñëpp xam nañ ne saar bu am solo la man saar bu ma soppa la ndax yërmande ci la lépp xëcc àddina yëpp yërmande la àllaaxira it yërmande lañ fa yaakaar yërmande daal mooy lépp léegi ñu bàyyi oustaz Moro moom tam mu ñëwal ñu ci suratu rahman waaw li ci yàlla wax. alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah yo mbe sohna Amina Tendula kotenke nimmen ɓe programme o ñin kono atel mo ñatonkoti al insan foundation na ñatonkaya ñin koto ɓen kafñoma kon tono Moustapha Sall alhamdulillah mbani mbarala mba tentula fana ala kuma kan kendola e mel fo surwa kaŋola yo arrahman bi wala mo kacati yo mbe kacaka walla arrahman mo ala toleti ala tol kono yo bar tole fana mo me alon ko baraka bale bije ni ajon ko baraka bale bije alquran o sora ni ba quran o sora karanna fa sa karam bismillahi arrahmanir rahim waya itande ko ni aja ale bismillahi arrahmanir rahim tombon kake sorol be nyato fo sora kilen waram soto tawba waya itande ko nyin kuma kan mel bebi je bismillahi barako soto arrahmani barako soto arrahim fana barako soto yo bare ala nata sora kilen fanan tombon sorol kono ay wotola arrahman aka munta ko atele mu toti me alon ko ay baraka baki ja ala tol kono ay soro tola fan tola wala mu arrahman woto nim kumen be wonyama arrahman mu ala tolati me alon ko baraka bale bije andum fisamante ya bala fanan bije sa ngana ko toto munemo arrahman ko tote arrahman wala mu duniya nemo tiyo nun ko duniya nemo kabira hadamadin adabe nemo nyin kono hadamadin kunda fananto alaman fatan fanse jibeje kabrin mil sontama misilmol limane a jongol kafirol fulan kafulalo jalambatulalo ani momo ika fewo fen batu ibebe arrahman nyin kono bawo duniya nemo ala ya janjang misilme tano mo bele tema musu kafuke dindin keba nin hadama dingol bota je fanan jinnol wo nyama ngana ala la dafengol fanal mene alon ko be bakono ala la dafengol melbe tintola wulol kono melbe suwol kono kabra ni sol fa sa jiol fa balu asiselu i bele bakono tumbolo ala nemate bel ko ala ya dal nyamen wa ma min dabbatin fil ardi illa ala allahi rizquha ako dafen kilim mantra nyim banko nyaada kam fala harje tar arbul yo arrahman wala ko to mu nyindi ko ala atel mu dafengol be ne malate atel mu dafengol be harjelate kabren ala ko dafen kilim mantra banko kan ron fala ala ne ala balwa etrata ala bol dron waka men firi waka men koto etan wala mu arrahman yo ndo ngana hadama din kundato hadama dingo hakilo ala hakilo men di hadama dingol al nga jibe nkono hadama dingol men yalon ko hakilo tinyata e mu nyama tolti e hakilo man tratama kan e be ko ku bondi nyoto ali jibe katra society kono nyame banning ala nemata ita hadama dingol ay hakilo ketala wa hakilo nyi wala ka samaje wala ka tina fana ka karanno wala ka tina fana e ka kuol bondi nyoto wala ka tina fana e ka nafa kuol je ibela life plan na menna woto mote ala jonola hakilola nga boto fana ngana nango men ka diamala ise dol je men yalon ko ala e bali nangola mumunol la muyti bi ka diamono bar ala e nango ditala fe o fen diata e kafo isalon ko nango fana mo ala la
nema balati wo bebe arrahman kono nga boto fana ngana bulo hadama dingo la nyim bulo nyi nyina mu fengo hadama dingo nyina mu hadama dingo ti bulo se fewo fem mutano ase ku safero keno ase sembo di ta hadama dingo la ku isa keno do ko wolto masoya do ko wolto kapinta do ko wolto anin ku ko tangol men ya lon ko bulo la ka do ko nimmen ko be ala jola nyim bulo la jola ita jola no wo bebe arrahman kono ngana da sufo kotangol men ya lon ko kabri nyaalu bang fo tulolu kata singolu e bebe hadama dingola nemol la kono me ya lon ko abebe arrahman kono arrahman ne abe fudu ala ne mata andu wo me ya lon ko ka foten abebe misilme kundato la be kafir kundato wala mo arrahman atamu ala la nemo me ya lon ko ala e dafengol ni hadama dingol ni jinnolu ani wala kono dafengol ba kono dafengol su kono dafengol mo be kanyandi je atala mo be tema mo be ta soto je alma jibe ko nyimo kafirolti mbaballa arrahman ama jibe ko nyimo misil molati mbe arrahman dila damal bara arrahman ala janjandi dafengol belate ma duniya kono woto mfanan senyi lonko woka men yitandi wala mo kana fatam fansake ka fako ntamo mandin kolate wala ntamo surwalate wala ntamo fulolate wala ntamo jolalate wala ntamo manja kolate ntela makoyro wala ntela nganiyo wala ntela demaro abitan siyo damal kan ntamo siyo mente kila sallallahu alaihi wasallam ako kullukum min adama wa adama min turab ntol bebota adamal bala siyol bebota adamal bala adama bota bankol bala oto fatam fansa man tranda mawltema ala man fatam fansa ke arrahman ta mo bela kanyandi han kafirol men ya lon ko be balanding ala ma sototile iba sokila e mantara batukan iba kamfandila ala la jusubo mo ko kute be wolke kan ala e bulande arrahman kono oto arrahman mu kawandolati misilmol mu mela be arrahman mu kawandolati amu hakiltu fennete fana misilmol mu mela be fenne me alon ko mota akoto folano fo e futa dangoma isamen domandingo men feno fono jedro be wol fala e danje wala na nga bunda men matam bi bundala me yalon ko ko mata bakere bundala mu me yalon ko a barako warta andum a nyabo warta andum fi samantea men bije ala donne adan lalo wala mo kuma kamate be men lala mustafa la kuma kan sallallahu wa sallam ala nabina muhammad waaw oustaz Moro abaraka bake ubbi nañ nag am aaya boo xam ne bari na solo bari na ngeneel comme ni ko ñoom oustaz waxee di ñam rek tuuti ci yërmande yàlla ji di ñaan nag nit ñi ñu sukkandiku ci yërmande yàlla yi rek dal di jàppalante ak ñun ak daara yi waa ndax mënuñ ko cee ñàkkaa boole ndax moom mooy li nga xam ne moo waral waxtaan wi daara ji moom moo waral waxtaan wi ñu dellu baamtuwaat nombay rek 397 0794 397 0794 ci boobu mooy number wave bi ci képp koo xam ne rek bëgg ngaa dugal dara pour ñu jàppalante ko ak daara yi surtout si wàllu dund bi soxla nañ ko lool buñ ne xaalis rek ku am maalo boo ñu ooyee ñu jël ku am ay mat la ay basang ñu jël lépp loo xam ne doomi aadama mu ngi koo soxla rek boo joxee tamit dinañ jël incha allah di ñaan yàlla rek yàlla joxe dégga ak toppa ma dal di wax nag tuuti oustaz si arrahman googu ngeen ñëw pour woon leen rahmaani yàlla ji ñu ni tamit ñamal nañu ci tuuti parce que dangaa xool tey jii nii kenn du suñ borom subhanahu wa taala dang daan jóg ne xaaral tey ma dem liggéey maa ngi fàttale ko i jamono bañ nekkee ci xosul bi dama daan eewu suba de te yooyee jamono ñu ne waa client yi ñu ngi laa xaar client yi ñu ngi laa xaar su ko defee fekk yow bi danti nga ci nelaw nga dal di jóg para doo julli de suma maas yi dal di daw dem yaa ngi gis boobu du léegi nag boo loolu yàlla dindi na ma ci alhamdulilah ma dal di jóg daw dem te yàlla ci yërmandeem dina la bàyyi nga dem dara du la jot liggéey ba ngoon jot jël sa récupérer sa xaalis bu bari ñëw taxaw na commencé fay ba xaraba naas te moom du tere boo jaaxlee te ne yaara bii rek mu dal di la jox waaw may wax ne tey jii ñun doomi aadama mënuñoo fay yàlla tey xoola bët yi muy jox tey bu sa bët bii nii tey bu noonu nga bëgg a dem ne bët ngaa uti ci docteur yii di nga fay lu bëree da lu tax sa bët ba gis dara tey balaa nga xam ne nokki moo diis te am important te free la
nga gis ku feebar te lopitaan ñu jox ko oxygène ci nga xam te du dem fii sax na du ko fa mun a yóbbu waaw ana wax ji ñoo waxee ana làmmiñ bii nga xam ne ngay lekka muy saf yàlla la ko defal yërmande gi ñu yàlla defal ñun doomi aadama mënuñ koo fay suñ toogoon fii di ko lim du mu sa jeex xanaa ñun ñi nga xam ne jànguñ alxuraan sax noonu jàngi gumbaleen jàng mun nañoo ñam si yërmande yàlla tuuti te foo jaaxlee ne yaa rabbi mu uyu la kon loolu rek war naa war a mun a tax ñuy remante si suñ biir di jàppalante ci suñ biir te xam ne àddina bi amul benn solo jànguñ alxuraan waaye si english bi ñoo nafar boo xoolee ni yàlla ñàkkalee fayda àddina ni yàlla ñàkkalee solo àddina sax di nga gis ne léegi-léegi dangaa taxaw ne waa man ndax daw bi jar na ko fi sax parce que yow boo ñëwee dangaa ñëw doo isi dara dang tabax taax def lu nekk ba pare ne ko fi waat ñu kadee lu demaat doo yóbbu dara xam nga loolu soo ko xoolee te yàlla boole la si borom xel yi dina tax nga taxaw seetlu bu baax ba lépp loo am buy benn sax doo ko néeg a lekk yow kenn foog nga ut koo ko bokkal ngir ëllëg nga am loo xam ne di nga ko fa fekk kon ba tey ñu nekk ci biir arrahman loolu lu ma si doon cabaxal la tuuti rek ma dellu leen bàyyi yéen ustaas yi nga xam ne yéen a ma si gën a dégg ngeen duggaat ci ustaas. waaw wax nga lu am solo adduna ñàkk solo gum ñàkk solo moo tax yàlla ne su fekkoon ne àdduna am na important fa yàlla lu toll ni laafu yoo mosquito laafam tey boo ko doon peese est-ce que dana mat ay gramme daanaka doo am gramme yàlla mu ne loolu nag li mu woyee fee su fekkoon ne àdduna toll nañu fa yàlla kon ku ko wéedi doo fi naan ndox waaye àdduna du dara fi yàlla moo tax léeg-léeg nga gis ko xam ne ku wéddi yàlla la koo xam ne moo gën a bañ yàlla jox ko àdduna ba mu doyal jot ko àdduna loolu sax mooy àdduna dafa am solo fan yu gàtt nga fi def wuyu liñ fi am lu mu bari bari da nga ko fiy bàyyi kon li tax yàlla di jox àdduna ñépp ku bëgg ak ku ko bañ ak li tax mooy leen mooy arrahman rek mooy yërëm jaam ñi te boo xoolee alquranul karim juróom 57 yoon ñoo ne ci alquranul karim baat bi di nga xam ne mooy arrahman moo tax ñu ne yàlla su nammalee waa àdduna yiw ci turam yi la koy jaaralee mooy arrahman naka noonu su fekkee ne musiba dafa bëgg a ñëw yàlla day téye arrahman su téye rahman rek musiba ñëw waaw foo dégg balaa rek xamal ne yàlla dafa xaw a koñee arrahman tur wii di arrahman dafa ko xaw a koñee tuuti moo tax balaa ñëw te bu ko defee rek xikma tax mooy léeg-léeg nit ñi nekk ci àdduna di daw ba àdduna faat bi leen bañ fàtte ne ñoom ñii kër gi day jeex léeg-léeg yàlla ñëw nag xaw leen caw tuuti ne leen hey fii day jeex de bàyyi leen seen xel su ko defee xel yi delloo si waat xel yi day delloo si waat moo tax ci alquranul karim boo gisee ci àdduna ni mu ñuy waxee ni mu bindi àdduna lépp dafa tënk ci arrahman nee na wa min rahmatihi jaala lakum al-layla wan nahar ci yërmande moom yàlla ci la ñu defalee al-layla guddi wan nahar ak bëccëg lu tax li taskunu fii su dee guddi pour ñu dallu ci su fekkoon ne àdduna am ku sonn doo dallu dina métti de waaw dina métti de waaye bëccëg bi wala tabtaxu min fadli ba bëccëgee ñu dem xëy dem liggéeyi waaye wa laallakum tashkuroon mën na am ngeen sant yàlla ci bu ngeen seetantalee guddi ak bëccëg ni ñuy wuutu wante bu kii ñëwee ba ci yàgg kii ñëw ne ko demal ñëw naa moom mu dem bu yàggee guddi ñëw bu yàggee bëccëg ñëw imagine tey su fekkoon ne adduna yëpp guddi la bëccëg amul nu ñuy def dina metti de wax yàlla qul araaytum in jaala allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawm al-qiyama su yàlla defoon adduna yëpp guddi la man ilahun xayrullahi yatikum bi diya kenn mooy indi leer goo xamante ne nii mooy remplacer guddi kenn mënut ko afala tashkurun xanaa duñ sant yàlla naka noonu su fekkoon dafa def adduna yëpp muy bëccëg nga xam ne dañuy dang rek duñ noppaloo kenn moo ñuy indi lu guddi guñ noppaloo kenn kon afala tashkurun xanaa duñ sant yàlla kon wa min rahmatihi mu ngoog ki la ñëwee ci yërmandeem lañu yàlla defalee guddi ak bëccëg bu guddee ñu noppalu bu bëccëgee ñu dem liggéey uti ngëneelu yàlla
ngir ñi man koo sant kon yàlla yërmandeem moom yàlla duy jeex naka noonu arrahman li nga xam ne nit ñi ñu ngi koy dund ci àdduna gàncax gi nga xam ne mooy génne ci biir suuf mu ngi génne ci turam yi nga xam ne mooy arrahman tey boo jiyee loo mënta ji soo gëmee yàlla soo jiyee mu sax soo weddee yàlla soo gëmee mu sax soo baaxee soo jiyee dana sax soo bonee soo jiyee dana sax wallaahi suuf xoolul ni kii de tey jullil suba boo jiyee du sax de déedéet yàlla xoolul loolu de wala kii gëmul yàlla wala kii baaxut wala kii dafa doy waar kon boo jiyee du sax déedéet suuf si loo ko jox def fa ndox roose ko yàlla saxal ko ci kàttanam moo tax mu ne allahu alladi yursilu riyah yàlla mooy jël ngelaw yi di ko yebal waaw fa tunsilu saxaaba ne ngelaw yooyu ñooy yëngat niir yi daal di def li nga xamante ni mooy aw xiin fa yabsutuhu fi samaa'i kayfa yasha xiin woowu yàlla jël ko nag daal di koy tasaare ci ko asmaan nu mu ko soobee bu ko neexee benn koñ rek lay tiim bu ko neexee mu ubbale réew mi yëpp xam ne réew mi foo woote rek danaa laa fii mu ngi taw de foo koor rek ñu ne fii mu ngi taw de kon ñu taw bi dafa daj réew mi léeg-léeg ma am taw yoo xam ne da ngay koor ñu ne taw bi de pas sur Serekunda de Banjul la am loolu la soobee yàlla lépp min rahmatihi waaye jaalahu kisafan nag su boobaa niir yooyu mu def ko nag ay dagit fa taral wadaqa yaxaruju min xilaali su boobaa taw bi di génnee ci niir yooyu noonu fa ida asaba bihi man yashaau min ibadihi ida hum yastabshiroon xiin woowu ak ndox moomu ñu ci am rek kontaan ndax yëg nañ ne liñ doon xaar di yërmande yegsi na wa in kaanu min qabli an yunazala alayhim min qablihi la mublisin balaa ndox mi di jëw nit ñi fu ne taxaw nañ fa nañ ñaan ndox mi dafa yéex a ñëw ren jii dee taw bi dafa manqué lu ne ñee ñaan yàlla xëy rek ne la ngeen doon ñaan mu ngi la ngeen doon ñaan mu ngi ku ko man ci ñun kenn mu ne dégg guma ku ne tey may taw nit ñi nag dëgër nañ fir wu ne dëgër nañ ko waaye tey may taw dégg guma ko déggaguñ ko moom loolu rek te yàlla buy taw it nag du am xaaj ak seen wallaahi kii mooy sama wali yi moom lay tawal toolam lay taw wallaahi kii du wali yi du ma taw toolam déedéet dëgg la yàlla day boole ñëpp tawal dëgg la waaw ñëpp lay boole tawal ñoom ñaar moo tax mu ne fandur ila athari rahmatillah xool leen jeexitu yërmande yàlla kayfa yuhyi al arda ba'da mawtiha naka lay dundalee suuf si gannaaw boo xamee ne suuf si dafa dee yàlla rek ak yërmandeem rek kon loolu mooy yërmande waaye yërmande it ci la yàlla di def ci xolu jaam bi ba mu mën a yërëm ay mbokkam waaye yërmandeem ci la yónni ay yenantu moo tax yàlla wax yenantu bi ne ko fa bima rahmatin min allahi linta lahum yërmande ju yàlla def ci yow ci nga nooyee bañ mën la wër ngay jël li nga am as tuut di ci joxe xam nga kii yëkkati as tuutam di joxe dafa am lu nekk ci xol bi ci yërmande waaye koo xam ne xol bi dafa woo du mën a joxe déedéet moo tax yàlla ne ko walaw kunta faddan xalida al qalbi lam faddu min xawlik sa xol woo woon nga xam ne yow doo jox kenn lenn ku la jege nga gëdd ko ku la jege nga wax ko nag kenn du la jege wallaay loolu musiba la waaw ba tey ba fi tey ñu ñëwaat rek ci Wave number bi 397 0794 oustaz waxtaan wi neex na lool te am solo yal na yàlla joxe dégga joxe toppa ba nga xamante ne lépp li nga xam ne moo ñu tax a jóg yàlla jàpp ci bu baax a baax yàlla xiiral ñu jaam ñi ci ñu dégg li ñu wax topp ko ba mun a jàppalante ak suñu daara yi nga xam ne moom la ñu liggéeyalee suñu borom di ñaan yàlla di oo ñëpp ci liggéey bi pour ñëpp ñëw parce que yiw la ñu ngi oo ñëpp pour ñu ñëw jàppa ci ba tey 397 0794 ba tey itam ñu ngi gërëm ñi nga xamante ne nii ñu ngi àndaa ñun ci liggéey bi boobu ba léegi itam di gërëm kat jatu nag suñu caméra wumaan mi nga xam ne yàgg na ñoom moom ci Al Insaan wax dëgg yàlla mu cee def liggéey bu mucc ayib fu ñu toll ñoom moom la du ñu sax jëfelal dara moom tamit jëkkëram dafa génn àddina bu yàggut yal na yàlla oyofal suuf ci kawam moom tamit fam nekk gënal ko fuuf fii nga xam ne moo fi jógee moom tamit yàlla jox ko xoli muñ te utu ko tamit ci njaboot gi waa ba tey oustaz Moro yow tamit ñu dellu dégluwaat beneen phase ci Arrahman ci yow alhamdulillah
wassalatu wassalamu ala rasulillah mbe sohna Amina tentula bake mba jayila alhamdulillah mbe kafuñama kontonna bake men kita Mustafa sallati alhamdulillah la kuma kan ken dolla mbe ala dan nafanam fa ala senke kumo ñimma moylati ngake ñimma fanam baralati yo hanka bembe bunda men to wala mo arrahman te arrahman atamu bundalati me alon ko afanuta bakele faydo hadama dingolo anen alala dafen kotongolo e bela ko bebe arrahman na kono yo ninga hakilo samba hadama dingo fam sotota nyaadi hadama dingo sotota yo lumene wuluta nga kuota wato lumene wuluta wolo be lamfuri kuwo ku sey sotono bar alala nemo kan yeta fo ye sanji kilin soto yeta fo ye sanji fula soto isingol ka isiyo ka siya nyame e ka bamba wala nyama iseta fo ye siyano yeta fo ye siyano yana wuli kalo yeno lono yana isingo wutu domandin fo alhamdulillah nyebe kuwol men fanal yalon ko ka finti bala kene kono talo anin jalamutolu wolbe tala be tala fa sayin alhamdulillah be ko be ke fambala wolbe mo alala nemo lati me yalon ko jon kilinti je men se ala jono o nemo la abebe arrahman kono ita hadama dingo fanan isulata balwala ala subhanahu wa ta'ala ay asbabol dila in dunya balwa kono asbabol men yalon ko ite hadama dingo ibe wala nomala nyin kama ila dunya balwa nyin ase sono ya no nyame abe wol kono wa asbabol kono wala musamati sama jiyo nin sama sita ala jiyo jindine ay hakilo dita hadama dingola hakilo me yalon ko manti nya kuma soto yewa hakilo nyinta ya mirante de nyanta sama senelale yeta ye nin jiyo jita droye sama sene ila o sama sene fe wonyim fana ala sa nole ase barko bondi jata mutala bara ala yata nin sama jiyo keta ni fe o fen tutu droye saja be wulinin barakola abe wulinin sembola be betea kabra aman lembang fatiyo lembang fa nyolembang fo asama sene fe nga findol lembang akintol lembang so sene fe wo sene fe nimmol ka sene sama kono ala ka barako ke je pour nyin kam makete hadama dum dema pour la balwo be sone anora nyame ila kata ko kendo ko be mo ala la nemo lati me alon ka ke hadama dum len ta jolano nin ala sama muta sanji kilin abe dulal ajibe nin ala sama muta jannin kar kilin fa sama manna mol be complain na ba fala jiyo faka jara mole en ka jidanoke botom be salon ko ala mu man solati me alon ko nemata hadama dingol mal alam ala fewo fen nin ala la doko wala ma waya bekelen tolle kan na doko na sindi bara ala la doko kilinti jaay men na sindi a bele timmande ay hakilo de hadama dingol hakilo me yalon ko hadama dingo dafengol mel wartati te men keno la hadama dingo hakilo ko keno ay hakilo di hadama dingo la me yalon ko isa hadama dingo je ay bunjangolo men tara fodde kitan wo be mo hakilo lete asa doku a sembola aya doku wala nafulol dafen ko tangol taw kelano ala subhanahu wa ta'ala la nemo kan ako wa sakhkhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi jami'an min ala la nemo kan ako ay sawnin banko kono ay fengu be kayandinye ndol hadama dingol isa hadama dingol je sabojan yeta fo space dafen kilinti je men sawno isa hadama dingol je yemoto dada isa hadama dingol je pleno dada isa hadama dingol je kulumba dada kulumo me yalon ko ne din ni asika ya jolomba ko na ase kunu bar kulumo me yalon ko a warta ne ton million wal katara kan ase borba kono ate boyla ate jila ba duma fana o be mo alala nemo wala te me yalon ko ak hadama dingol ya bebe bebe fudirin arrahman kono woton tol hadama dingol nyanta alala nemo jansalal ala asulta ala nemo la jansola menna niti hadama dungo yake ila nafal bi jata ala la nafati jet ite albatu ima albatu ama ala tora fennade ya ala tendu ima tendu ama ala tora fen barniya ala tendu
ite hadamadiŋo faŋo la nafaa le be je niŋ ye ala tentu baliya fana i kafiriyata ala ma ite hadamadiŋo la tooroo le be je kanto ala subhanahu wa ta'ala ay feŋ ne parendi a tentulaalu ye a be ala la tentoo kono wala mu ye balafa soto ko ala ye balafa soto ñaameŋ daafeŋolu be ye hani kafiroo la ala ye balafa soto ye la duniyaa baluwo kono jaŋ ko ala be arrahmana be bulandula kono la anduŋ ala ye feŋ wo feŋ safee kunna neemoo ba bee le soto la ita manke la feŋ ne niŋ la kafiriya woto ita hadamadiŋo fanaŋ ñanta la ye balafa soto fuwaroo le ye i ñanta la ye balafa soto moo ye me ye a loŋ ko ite la baa kaŋ i ñanta la ye balafa soto moo ye meŋ be suurariŋ deemaaroo la i ñanta la ye dinkiraalu suutee fanaŋ dinkiraalu meŋ ye a loŋ ko be suulariŋ deemaaroo la kana mira ko feŋo meŋ ye a loŋ ko alla ye a sika ye a dii la ite dammaa kunkiliŋolu taamu walla niŋ diŋolu niŋ la famili hani de wonteŋ kiila sallallahu alayhi wa sallam alla ye moolu yamara ko walakum fi rasulillahi uswatun hasana a ko yaakaari ñimmaa baalu ye kiila ñimmaa la kuwo to mais moo moo be jikiriŋ alla be ñooyaa la niŋ alkiyama la woluŋ sini kiila sallallahu alayhi wa sallam hani denni ka me ye a loŋ ko a ñiiñaata feŋo me ye a loŋ ko a ñiiñaata a ye a duŋ moo moo ye a jaabala ye bee se kontaanu ko kiila ye feŋ ñimmaalu duŋ niŋ moo naata a daana a ka wuraŋ a ye diya la niŋ a ye beeyaŋo taa a ye a faaya a ka kude a ka bee kudeŋ na a tala a siiñoolu tema fo labaŋo domandiŋ wolu ka tuwaaya meŋ ka tuwaaya faŋo a be ka a la moolu si a la dimbaalu si pour be meŋ tabile ye a domo kiila sallallahu alayhi wa sallam feŋ wo feŋ naa be a buloo kono a ka a bee le bondi ka di alla la siloo la ka a bee le bondi ka di hataajintuŋol la ka a bee le bondi ka di alla la subhanahu wa ta'ala woto abubakar be wolu ñaama omar fanaŋ be wolu ñaama kiila la saabe kotoŋol be wolu ñaama walla moolu ñanta yaakaar la meŋ na walla na alla subhanahu wa ta'ala ko ŋa yaaka kiila la kantu niŋ moomoo ye yaaka kiila la doroŋ i be kanda la le i be kiisa la wa in tuti'uhu tahtadu niŋ ŋa yaaka kiila la doroŋ niŋ ŋa kiila nooma ŋa yaaka la doroŋ mbe kanda la woto niŋ alla neemata ite hadamadiŋo la i faŋo ye a loŋ ko alla neemata ma le anduŋ moolu ye a loŋ ko alla neemate ma le woto alla neemate ma feŋo meŋ na kana i buloo jaa kaŋ kana mira ko ite dammaa le taamu duniyaa baluwo niŋ bee ŋa soto mbee keta fankamaate jamaalu be dookoo ke la jamaa ye jamaalu be bataa la jamaa ye i be dookuu la bondi la miŋ to kanta bee bulu la a be doo bulu woto niŋ kuumeŋ be wo ñaama ŋa hakkiloo taamandi jee ba ŋa loŋ ko niŋ alla ye moo bee fanaŋ ke fuwaaroo ti duniyaa ti taa la noo duniyaa ti taa la noo kantuŋ duniyaa sulata fuwaaroo la le a sulata fankamaalu la society sulata fuwaaroo la le a sulata fankamaalu la a sulata hataajintuŋol la le a sulata moolu la mennu ye a loŋ ko wolu maŋ hataaji bari wolu le ñanta hataajintuŋol maakoyi la woto niŋ kuumeŋ be wo ñaama ŋa hakkilimaaya kuwo ku niŋ alla ye a dii la i se a ke ko alla ye a ke ñaameŋ alla ye moolu karandi hadamadiŋ karandi ñinal ko nte alla subhanahu wa ta'ala nte le ye semboo soto nte le ye daafeŋolu bee dadaa nte le taamu feŋo bee ti feŋo bee be mari nte alla buloo kono bari moolu ŋa joŋolu daa le mennu ye a loŋ ko i kafiriyaata ma i maŋ batu i balantanma ŋe yamari meŋ na niŋ tolu ka meŋ baara wolu teemoo janfata bari wo ñaa wo ñaa ŋe ye bulandi arrahman kono wo ñaa wo ñaa ŋe ye bulandi arrahman kono mbe ne marima i ka foñoo meŋ niiji i ba fintindi la nte alla le ye a dii la firi i ñaa meŋ ka jeeroo ke nte alla le ye a dii la firi me i kaniŋ feŋ na je i daa meŋ ka diyaamu nte alla le ye a dii la firi i buloolu meŋ ka mutaroo ke semboo la nte alla le ye a dii la firi siŋolu melu ka taama nte alla le ye a dii la firi anduŋ alla saanoo la a bee muta bari alla ye a bee dii la firi kantuŋ arrahman nam woto hadamadiŋo ite fanaŋ se a loŋ ko niŋ alla ye feŋ wo feŋ dii la i fanaŋ ñante i misal la alla la subhanahu wa ta'ala ko alla mu mansoo le ti me ye a loŋ ko a ye arrahman janjaŋ moo bee le tema ite fanaŋ ye feŋ wo feŋ soto niŋ ye taa bondi je domandiŋ bondi je i ye a janjaŋ misilimoolu tema men ye a loŋ ko i be hataajiriŋ bawo ñiŋ programme o miŋ tahaw daara walla ka loo daara la kuwo la walla ye a wulindi yo kuwo kuu bi je kaccaa wo kaccaa bi je mbe labaŋ naatel la anduŋ se ñiŋ fanaŋ loŋ ko daara mu dinkiraa le ti men ye a loŋ ko baraka dinkiraa lemu niŋ i ye dindiŋolu kontaanindi men ye a loŋ ko i be daara kono i kontante la kuwo la hani niŋ maŋ duwee niŋ yo seewata doroŋ i se a loŋ ko alla ye ite maari suute le ko alla be kayiroo ke la ye na andu ye feŋ wo feŋ ki jee fanaŋ alla be a bee ke la ye kayiroo ti arrahman mu feŋ ne ti me ye a loŋ ko a ye hadamadiŋ dadaa la a ye hadamadiŋ karandi kuubaalu la niŋ ko mbe a fasaroo fala nse diyaamu jaŋ fo saama ñiñoŋ tumo walla sinindi ñiñoŋ tumo nta baŋ na noo ñine mu kumandiŋo ti mbe meŋ la la mustapha salla la
banque ñimmal kan wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammad ka baake oustaz Moro waxtaan wi am na solo lool yëpp rek ñu ngi ci biir arrahman ba tey ñu dellu joxewaat nomba si rek 397 0794 moo nekk nomba Wave bi su fekkee yaa ngi door a dugg ci programme bi di ju doog a am 397 0794 ñu bokkaa yéen rek ànda taxawu daara yi ñu jàppalante xale yi daara yi ñoom ñoo waral programme bi di ñaan rek yàlla jàpp ci bu baax a baax ñaax nit ñi tamit ñu mun a def seen contribution ak seen jàppale ci Wave bi liñ ko waxee rek xeebuñ dara lu waaye am rek na dugal incha allah ñu jàppalante xale yi parce que soxla nañ ko lool parce que yaa saaku neen du taxaw te booy mën a jàng alxuraan dafa fekk sa biir fees booy mën a jàng alxuraan dafa fekk nga am wér gu yaram te it tamit buñ fàttaliku ne ndimbal la xale yi jirim yi ñoo fa gën a bari ak ñi nga xam ne seen loxo yi daal jotul seen gannaaw ñu ci oo ñëpp waaw pour ñu jàpp ci parce que liggéey la boo xam ne dañ ne kaay leen ñu jël yiw kaay leen ñu jël tiyaabo ndax loo xam ne la du doy mukk loo xam ne lu ñoo soxla la loo xam ne lu doomi aadama bi ittewoo la so comme ni ma ko waxee rek ku am ñun bañuñ basang mat la maalo yeeg diwlin yeeg lépp loo xam ne rek dafa jàppale nit ki doomi aadama ñu ngi la cee oo pour nga ñëw jàppalante ci ak ñun Wave number baa ngi noonu niñ ko waxee bañuñ ko am 20 ku am 100 lu waaye am rek na dugal ñu jàppalante ak xale yi daara yi te incha allahu rabbi ustaas yi dinañ leen bëgg di invite every week dina am ustaas bu ñëw different location ku nekk fa nga nekk di nga ñëw yow tamit nga ñaxtu ñu dellu ànd ñun ñëpp rek dis ko suñ borom di ñaan yàlla tamit rek mu jàpp ci bu baax a baax nit ñi tamit jàpp ci ndax liggéey bi mun a jëm kanam incha allah ñu ñëwati ci arrahman rek balaa ñoo tàggatoo ustaas di wone rahmaani yàlla ji yaatu na ku ko fi dooroon tey du jeex mukk programme la boo xam ne topic la boo xam ne kenn mënu koo jeexal am na doorin wante amut fu mu em man damaa wax ne tey jii balaa ngaa xam suñ borom na nga dugg ci jawam ji pileen loo xam ne dangaa egg ci kaw dara téewu la lu dul rahmaani yàlla nga xam ne loolu yéeme na saa yu ma si duggee damaa xaal su ma yaay wax ma ne ko lii kum doy rek dara du la doy yàlla mii képp ku ko xam di nga ko toppa di nga ko jaamu te lépp lu mu digle tamit am naa yaakaar ne di nga ci jéem loo mun waaw lu am solo mooy boo duggee ci jaww ji nekk ci plaine yàlla bi muy wax lu aju ci loolu dafa joxe misaal ci picc awalam yaraw ila tayri fawqahum saafatin wa yaqbidn nañ xool picc yi kan moo leen téye ci kaw jaww ji yàlla ne maa yumsikuhunna illa arrahman maa yumsikuhunna illa arrahman wallaahi yàlla ne kenn téyewul leen lu dul arrahman da nga imagine tey loo xam ne maanaam diisaay bi ñaata tonne la wallaahi mën a jóg te du daanu kan moo ko téye daw nag ay 15 hours waaw ci wala 10 hours mu di ko daw xotti yàlla rek gannaaw bi nit defee ay effort am ak ay sabablu yàlla ko téye wallaahi moo ko téye yàlla donc moo ko téye wallaahi moo ko téye tey ngelaw li dong am na capacité boo jógee ngelaw li ne te féef nga daanu wallaahi asim waaye leen lépp mu ci biir yërmande kon arrahman mooy àdduna lépp luy dox ci àdduna rek arrahman moo tax yàlla ne kataba rabbukum ala nafsihi rahma yàlla dafa bëri yërmande yàlla nee na maa farataal ci sama bopp ne man dama yërme parce que moo ñu bind te dañoo néew doole yàlla xajut ci ñun bu ñu yërmat fu ñu jëm fenn oustaz te àgg na ci dina am solo bu baax a baax dina gën a yàgg parce que comme ni ma ko waxee rek àddina si fi mu nekk toll na foo xam ne moom soxla nañ ñu mel ni yéen lool ñuy gën a waxtaan di gindi bu baax a baax parce que fi mu nekk nii moom comme ni ma la ko waxee àddina si moom fi mu ne nii doy na waar te dafa mel ni dañu dem ba da nga am ñoo xam ne dañoo fàtte sax yërmande yàlla ji dañoo fàtte ne àdduna bi dafa am ki ko contrôle suñu borom subhanahu wa taala waxam ji mu doon loo xam ne war nañ di ko fàttali ko di ko nemmeeku parce que mu ngi naan dinaa dajeeg yéen ci diir bu gàtta toujours loolu lay wax ci suñ gëstu yu ndaw yi yërmandeem moom waaw dañ na fi yëpp te comme ni mu ko waxee ci yërmandeem lay fekkee nit koo xam ne def na naka su dul noonu wala boo koo xam ne daal mu ngi ci naka su dul noonu mu dem ba yëg ne man kat yoon yi ma jaar ni baaxul yàlla ne kaay ki sama yërmande ma jéggal fa annahu ghafurur rahim ku mën a jégalal waaye ci yërmandeem la wàccee pour ñuy yërmante ñun neen ñuy dimbalante di mottalante kenn ku nekk di am ñeewante ci sa morom ñu ne yàlla dafa bind yërmande mu nekk 100 téeméer daf ko xaaj téeméeri xaaj
benn bi la wàccee ci àdduna benn yërmande boobu noonu ci li ñuy yërmante ci suñu biir ñun nit ñi ci li ñuy yërmante ba xattaa bàyyi ma bi ci la yërmee doomam léeg-léeg nga gis bàyyi ma ba yëkkati tànkam di ko bëgg a teg far gis doom jëm mu moytu pour du ko ci teg lan pour yërmande léegi nag 99 ba ci yërmande ji mu nga fa yàlla mu téye bu àllaaxira ci la koy génneel ñi nga xam ne nag ñoo ko gëmoon kon nga xam ne yërmande yàlla rëy na te ñëpp xañ nañ ci moo tax mu ne wa rahmati wasi'at kulla shay sama yërmande ñëpp xañ nañ ci fii ci àdduna waaye nag fa sa aktubuha lilladina yattaqun bu àllaaxira moom ña ragal yàlla ñoo koy am waaye bu dee àdduna moom ñëpp a ngi ci biir amul kenn ku xam ne yaa ngi dund ci àdduna ci kaw suuf lu dul ne ci biir yërmande yàlla ngay dund parce que li ngay def da nga ko mënal sa bopp nit amul lenn loo xam ne mu ngi koy def te fekk daf ko mënal boppam dañ ko mënal nelaw sax mu bëggee nelaw di ko mantu bay bugga dee wala yàlla di balé doo mën a nelaw da ngay ne waaj ne xaaral ba tëdd nelaw toog ko di émbali ba mun a fexe ba nelaw yërmande moo laa jàpp nga nelaw léeg-léeg da ngay koo xam ne day am feebar nelaw wallaay azim dem di jënd maanaam li naan jënd nelaw li gën a xorom mooy jënd nelaw dem ci pharmacie wala lopitaan dana bëgg ñu jaayam pér yoo xam ne su ma ko naanee mën a nelaw wallaahi kon nga xam ne nelaw ci boppam yërmande la bëgg nelaw mën a nelaw yërmande la bu ko yàlla génn ci yow nga xam ne teg na la feebar am na ñoo xam ne feebar boobu la yàlla teg bëgg nelaw doo mën a nelaw dañ ko ñëwal topic xam nga ne stade bu nekk comme waaw ñu ngi wax boobu dañ ko ñëwal topic si yaay ak doom boobu topic la waaw yërmande ji ba foog ñu ñëw fi kon daal yërmande daal mu ngi noonu mu ne di nga gis koo xamante ne nii yaa ngi ëmba doom ju di mut nga wasin ko te fekk mutut yàlla yërmandeem jàpp ci ba xale bi xëy mag doxi soxlaa loolu dañ ko jëlal topic kaje pour nga xam ne topic la dañoo dem lii incha allah dañ ñaan yàlla bu sori fi mu nekkal week bii ñëw nii incha allah oustaz dinañ dem ci suratul insaan incha allah waaw insaan la ñoo dem mooy suñu next topic bii moom bu soobee yàlla topic yi yëpp ay ñëw yaaya doom jëkkër ak jabar ak njaboot ak waajur yi ak doom yi yëpp ay ñëw incha allah ci kàttan yàlla mbaaxam waaw lépp yërmande la waaw bii moo nekk suñ second topic waxtaan waaye incha allah bépp waxtaan dinañ demi ba dinañ bàyyi sax nit ñi di laajte ustaas yi di leen tontu bu soobee yàlla incha allahu rabbi yëpp ay ñëw ci kàttan yàlla ak mbaaxam waaw incha allahu rabbi léegi ngeen xaar ñu next week incha allah dinañ ñëwaat ci àjjuma gën a yaatal waxtaan wi ba fi tey rek Al Insaan Foundation ànd taxawu daara moo waral waxtaan wi ànd taxawu daara moo waral topic bi kon donc bu ko nit ñi di fàtte 3970794 3970794 ànd taxaw dara lépp lu waay am dugalal yàlla xeebuñu dara lu waay am rek na nga dugal parce que mun naa change life fi xale ñu ànd taxaw tamit jàppalante xale yi dinañ génn def ay demonstration dinañ dugal vidéo yu bari ngeen gis naka la ñoo liggéeyee ci liggéey bi incha allah kon donc ba beneen yoon si waxtu wi ma bàyyi oustaz si ñoom tamit ñu dal di tàggoo. incha allah comme ni ngeen ko déggee. jotaay yu ànd taxaw daara mooy jotaay bi di ci woo ñëpp di ci tàllal loxo ñëpp nag buñ ñu ànd taxaw daara mooy ànd taxaw alquranul karim buñ ñu ànd taxaw alquranul karim mooy ànd taxaw li nga xam ne suñu waroon dafa digle ne nañ ko taxaw ndax téereem bi buñ koy jàngee ci kaw suuf jàmm ak barke ak naataange rek lay jur kon loolee buñ nee nañ ko taxaw bañ mën ko def nañ ko war a defee woote nañ ci bunt bi yu boo xam ne bu am solo la boo xam ne képp ku am tawfiq kenn du la ca jot kon Al Insaan Foundation noo ngi noonu ànd ak yéen ubbi bunt yi ngir ñëpp rek képp ko xam ne am nga pexe wala boog man-man ak lum tuuti ñëwal nga bokk ci lépp yàlla mooy fay loxol ñi ngi koy teg dañ koy jottali waaye yàlla mooy ki nga xam ne moo lay fay moo lay barkeel di ñaan suñu borom mu defal ñu dégg ak topp di leen jox dox daje insha allahu semaine bi nga xam ne ñu ngi koy dégg ma lu ci yàlla àndee wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Oustaz Moro Kannaji. Alhamdulillah mbe bunda diyamo soronna kuma kaŋol mel la wala mu ñinti ko alhamdulillah ni en jeñim beela kew ala la yamarolam ala subhanahu wa taala atale moolu yamara ko wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin
ako nga hakkilo bulando ke kanton hakkilo bulando ka mu'minol nafale wal dalil sabu kamala ben fan hakkilo bulandila be mbadi misilmol fanal be hakkilo bulandila ka calla be men ke kante yo bawo misilme amu menti wala mu foka den ka amakoy ka sembo diala nyen kam ma misilme aselo lo nya betola misilmol fanan se lo nya betola kol be se beta yo batne nga kol be tuje yo momo fanan isalon ko ale karfa fennala wo fengo nyen nima tamande dron alon ko ye ala la karfa fengo nyen ya nakarle batne ya di nya nyama dron isalon ko ala la karfa fengo ya mal menna ya ka nyamale e bajala kol be se beta be ala da na fanan kumol men ya lon ko fota jam fo ala se baraka keje ala se nke amoy lati ngake anyi ma fanan bara lati be ala da na fanan ni kuma fota je me alon ko kasi kuma lamu wala man foko wa mu hadamadi yala jo yala nasolati be hakidano kala mol bela be mol be dan na fanan be se mbulo kafu nyim foundation o nyina memu al insan foundation ti bawo nyimbe loring dino le abeloring alquran le abeloring alquran dunkel le abeloring dara le yo bajala ni momo e bulo di dro kam da ye bulo di ala subhanahu wa ta'ala momo e fo fen ki jadron yake ala le subhanahu wa ta'ala be ala da na fala sem be baraji ala sem be jojo nya kendola be ala da na fana programme na la fana fala sem be kende futala jad kende akono ani sima akono ani hakil tanko akono ani kayro kono wa sallallahu wa sallim ala nabiyina muhammad وإحسان ظن في الإله وشكره فتلك معاني الخير خط بها الأدب إليك غصونا دانيات قطوفها ومنبع خيرات يفيض وقد ضب سلام وإحسان وصبر وجيرة وأفعال خير وإحسان ظن في الإله وشكره فتلك معاني الخير خط بها الأدب إليك غصونا دانيات قطوفها ومنبع خيرات يفيض وقد ضب